asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk groupe bi may nuyu ku nekk ci sa tur ak sa sant incha allah di ñaan allah subhanahu wa taala defal ñu jàmm allahu defal leen ko defal ko mboolem jullit incha allah ñu ñëwaat ci seen émission la santé avant tout incha allah tey ñu jëlaat ci yenn garab yi nga xamante ni yu am important la am njëriñ la amaan na ñu bari xamuñ ko wala buñ ko xamee tamit aussi tamit xamuñ lan mooy njëriñam te bokk na ci plante yi nga xamante ni mag ñi dañ ko doon utiliser lu bari dañ ko doon jëriñoo lu bari macha allah c'est rare nga gis mag bi nga ci ay zaman te du ko yor ci biir këram gas ko suul ko macha allah di ko jéem a dundal pour di ko jëriñoo macha allah mbokk yi garab boobu mooy garab bi nga xamante ni mooy dambal am ñu koy woowee dumbul garab boobu nag bari lu muy sax suñ côté yi boo xoolee côté gànnaar bi la ëpp lu muy sax wala côté penku bi garab gu mag lay doon macha allah te boo xoolee garab bi xaw na jël tuuti forme comme buy wala guy mais bokkuñ boo xoolee doomam ak doom buy xaw nañ duroo trop mais bokkuñ garab boobu mooy garab bi nga xamante ni antibiotique bu am important la bu am bëri njëriñ la ci côté góor ak ci côté jigéen macha allah nañ ñëw ci détail bu nekk ñu wax lan mooy efficacité macha allah ci yenn maladie yi dambal bokk na ci garab bi nga xamante ni efficace na trop ci côté siti moo xam siti interne bi la wala externe bi la moo xam bët yu xonk yi la moo xam wee yu dagg la ba ci ñi nga xamante ne seen karaw day dagg am na ñoo xamante day dem ba benn instant gis leen lakk seen yaram yëpp ba seen peau bi day dem ba yàqu bokk na ci garab yi nga xamante ni yu efficace trop ci côté boobu macha allah bokk na ci njëriñam tamit macha allah antibiotique la boo xamante ni moom day raxas deret xataa ba ci ñi nga xamante ni ñoo amee dérépano xataa ba ci ñi nga xamante ni ñoo amee lu mel ni ay AVC kii subhanallah lu mel ni hépatique B A bi wala B bi ba ci ñi amee fibrom wala kyste incha allah moo xam reen bi la moo xam xob bi la nit ki di ko baxal di ko naan matin midi soir bëri na lool njëriñ bi nga xamante ni moom moo ci nekk macha allah bokk na ci garab bi nga xamante ni aussi tamit même fatiguement da koy dindi yaram buy metti aussi tamit moom moo ci gaaw macha allah muy xob yi doom bi tamit maa ngi daaw nañ ko jël weer ko ba mu wow di ko def poudre di ko utiliser parce que bokk na ci li nga xamante ne day jàppale góor daaw nañ ko jël ñoom di ko booleeg jinjeer daaw nañ ko booleeg xorom polle daaw nañ ko boole tamit ak keng mélange ko di ko jël chaque guddi bokk na ci garab bi nga xamante aussi tamit day yokk sperme xob bi ak reen bi bokk na ci plante yi nga xamante ni aussi tamit njëriñam bokk na ci li nga xamante ni aussi tamit même jigéen boo xamante ni dafa am ay fibre wala ay kyste bokk na ci li nga xam ne da leen traité dina ko moom set wecc bi idnillah xataa ba ci jigéen bi nga xamante ni dafa nekk ci période boo xamante ni dafa wasin di gis méritam bokk na ci li nga xamante ni da koy nettoyer aussi macha allah te du ko indil benn gàllankoor jigéen bi ñu koy tere rek mooy jigéen bi nga xamante ni dafa woon na lor jigéen bi nga xam dafa woon na lor moom dañ ko koy tere moom da koy moytu bu baax xataa ba ci ñi nga xamante ni ay xale yoo xamante ni parfois day gis dañuy xaw a manqué appétit bokk na ci xob yi boo koy baaxal dinañ ko jox dañuy am appétit trop macha allah ba ci comme ni ko fenégré bi di defee moom tamit aussi day def loolu macha allah bokk na ci plante yi nga xamante ni day jox nit ko appétit en même temps aussi da koy may lees comme da koy may yaram daal macha allah muy poids ba ci jigéen bi nga xamante ni day nàmpal manqué soow garab bi muy dambal bokk na ci garab bi nga xamante ni bu koy jàppale ci loolu bu baax a baax macha allah ba ci ñi nga xamante ni aussi tamit dañuy def dialyse plante bi baax na ci ñoom parce que bokk na ci li nga xamante ni même ay rein da ngay nettoyer te da leen jàppale aussi bu baax a baax macha allah am na ñoo xamante ni aussi dañ yàlla leen nattu dañu xiiboon plante bi nga xamante ni mooy dambal ñu jël sunguf bi di ko booleeg lem
di ko naan matin midi soir bokk na ci li nga xamante ni leen jàppale bu baax a baax incha allah. te bokk na ci plante yi nga xamante ni aussi tamit amul leen loo xamante ni lu muy fekk ci yaram bi moo xam góom la ak lu munti dem te du ko nettoyé. am na plante yoo xamante moom bu fekkee yenn infection yi ci biir du dem ba àgg ba ci biir, mais lii fépp fi nga xamante ne feebar dafa sax ci biir bi moo xam feebar biir la wala benn feebar boo xam ne dafa commencé débuté ci biir bi wala yaram bi da koy faj moom set wecc. xataa ba ci góom yi nga xamante ni góom tànk la yu dëgër bopp wala tànk yuy néewi, parfois ñu gis ay tànk yu néewi wala lu mel ni ay rhumatisme wala genre noonu, plante bi efficace na ci trop macha allah. muy dàmbal te nit ki bu koy jël bu fekkee xob bi moom da koy infuser rek di ko naan chaque matin chaque soir incha allah. bu fekkee poudre bi la aussi tamit da koy def ba mu mokk mu infuser ko aussi di ko naan, wa illaa mu boole ko ak lem aussi di ko naan incha allah. te bu fekkee da nga am doom bi tamit aussi tamit nga bëgg di ko jëriñoo yow mi nga xamante ni jigéen nga bëgg am lees, bul nangu mukk di jël bu wow kong bi, jëlal mi nga xamante ni dafa xaw a tooy nga di ko baxal di ko naan, ci lay gën a gaaw a def effet par rapport ak bu woowee kong incha allah. boo bëggee nag bu bañ wow kong da ngay xool fi nga xamante ni fuy tooy comme ci biir kër gi. mu njëkk moom ndaa amoon na mais léegi ndaa amatu, wala nga bu fekkee da ngeen ay genre pot de fleur ci biir kër gi nga gas ci tuuti nga suul ko ci nga ci wis ndox. moom nekk na plante boo xamante macha allah boo ko defee fuy tooy rek day dund mooy doom bi day continuer dund macha allah. am na solo trop macha allah te boo koy utiliser ci kàttan yàlla incha allah dañ ci gis tawfeex bu baax baax. kon gis nga yàlla dafa def sutura. am na plante yoo xamante ni ñoom toujours ñooy bokk comme méthode yi ñu faje, te bokk na ci yi nga xamante ni aussi tamit boo xoolee day bëri ay tur yooyu tudd yoo xamante ni plante bi dangay gis da koy faj, itam da koy faj, mais bu nekk ci ñoom dafa am loo xamante ni moom mooy gën a tax mu garab boobu loolu mooy efficacité am daal. loo xamante ni boo ko jëlee rek gaaw na ci trop macha allah. ci kaw nga xam dosage, soit nga xam yi xob bi la wala bi reen bi la wala bi sunguf bi la ak ni nga koy utiliser ak dosage bi incha allah. xam naa ba beneen vendredi incha allah di ñaan allah subhanahu wa taala defal ñu jàmm. allah defal leen ko defal ko mboolem jullit incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.